مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أغلس السعي عمدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk daara ji maa ngi nuyoo tey ziar di wax ne yàlla na yàlla nangu ñaani te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj nee na kuy jàngale alquranul karim ndax yoon may na ko muy laal ab kaamil te jàpput wala ab xaaj lañ ko may, ak ndax bu nekkee ci biir njàng mi lañ ko may wala ginnaaw jàngalekat rek waxtu ne mën na koy laal. waaw dañuy wax ne ab kaamil de kii ne ci daara ji di jàng maa muy jàngale jamono yiñ ci nag mën naa laal ab kaamil te du ci am bàkkaar waaye nag loolu jamono yi mu nekk ci daara ji joon njàng mi la. ci misaal bu doon alxames ajuma yi ñu jàngut du ko sañ, kon li mu nekk ci daara ji nga xam ne waxtu wu ne mi ngi jonjoog téere yi day jafe ci moom waxtu wu ne mu war a dem di jàppiwaat donte nag mu jàpp moo gën, waaye bu laaloon kaamil te jàpp du ci am bàkkaar moom muy kii jàng wala kii jàngale. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa wàññi woon ay atam bi muy jàng ginnaaw bi nag mu dem bitim réew di liggéey ñu laaj ko ay kayitam ak ay atam ne ndax dana sañ joxe at yooyu ne ci kayit yi mu wàññi. waaw wàññi ay at ci boppam de moo mat a tey moom li ci cosaan mooy du lu jaadu ndax wax lu amut la, donte nag am na ci borom xam-xam ñu wax ne bu fekkee ne maslaxa ko waral lu mel ne barab yoo xam ne nit ku bëgg a jàng ñu ne bu amut at sangam bu sa ayat dapee nangam doo sañ jàng ba nar laa xañ a yàq xëy na ci yu mel noonu te lor nekku ci nga xam ne nag wàññi gu wàññi at yi du taye fañ ko soxlaa moom lañ ko fay doyee mën na ko bu wér-wér atam yi toll foofu du ci yàq dara sooba am na ci waroon xooxa ñu ne gis la ko nangul loolu waaye li ci cosaan moom la ñuy tayoon ndax wax lu amul la, waaye bu fekkee maslaxa ko waral nag te lor nekku ci waaw man sa ko nangu. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na li ñuy def fii nee na nit koo xam ne bu mayee doomam dañ koy jox waajtaay nee na léeg-léeg nit ñi lay ñëw nag jox ko ñaar téeméer masalan ngir bëgg moom bu ëllëgee buy xewle mu teg ci dara mu laaj àtteeg loolu, ak nee na ñi nga xam ne dañuy yor ay oto di wayaan ñu leen di may luy àtteeg loolu. waaw bu fekkee ne mbirum ndawtal lañ ci jublu de jublu ñoom ñu juboo ci ne ku xewle nañ ko jox nangam ñu di ko bind mu leer boobaa mën nañ ko jàpp ne jàppalante la. ku amul xew say dëkkandoo wala say wëlre wala say xame wala say bokk kenn ku ne jox la dara ñu xam ne lii dala koo lebal daa war a leer wala bu dala ko may. bu fekkee dala ko may nga xam ne bu xewlee moom boo amee jox ko bu amul si xam ne amut, waaye buñ jubloo ne ay bor la ni ko jigéen ñi defee nga xam ne dañ koy bind xam ne diw jox na ma nangam bu xewlee nga fay ko doon di fii nag am na si ñoo xam liñ baaxoo def mooy da nga koy fay dolli ci dara. su boobaa la ci doy waar mooy waxtu wu ne am nag ko ameel morom ji bor boobaa nag ku faatu ci ñoom boo war nañoo lijjanti yooyu ba xam moom dañ ko ameel ñu fay ko wala moom moo ameel bala ñu ko miraas ñu fay bor ya. bu fekkee ña ko moom bàyyiwuñ loolu mën naa bàyyi xel. bu dee nag ñu woyaante ndax mayaan ñaan la laaj dañuy tere ku loru wut mu di ko def ki nag bu loroo mënte liggéey te amul kenn ku ko yor sañ naa laaj ñu ñaan wala yalwaan ngir dund. waaye su fekkee ne am na ku ko yor wala mu am wala mën naa liggéey su boobaa nag daganul ci moom muy laaj bu laajee it daganul kenn di ko jox. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa jóge këram jëm si jàkka ji fajar bi mu dikkee bay waaj a dugg rek nee na noddukat bi tàmbalee nodd muy laaj nu muy def ndax day dugg wala day toog ba nodd gi daanu mu door a dugg. waaw bu ko neexee de taxaw ba nodd gi daanu mu dugg, waaye nag bu ko neexee it nag mu dugg ndax bu duggee it bu ko neexee daal di taxaw daal di julli ñaar rakkee fajar bu fekkee ne julli wu ko woon. bu fekkee nag julli na ñaar rakkee fajar ci këram bu duggee day toog déglu noddukat bi liñ ci war a nett li ci nodd gi mu nettali ko mooy lu mu wax mu wax ko bu noppee mu jàng ñaan gi ñu bëgg ko jàng su noppee. waaye sañ naa dugg it daal taxawal julli gi nag maanaam taxawal julli ci biirum nodd terewuñ ko donte li gën nag mooy ginnaaw nettali nodd dañ koo digle julli ñaar rakkay fajar dañ koo digle su ma nee boole ñaar yëpp moo gën kon mën naa dugg taxaw déglu noddukat bi
lu mu wax ko bu noppee mu ñaan daal di taxawal julli ñaar rakkee fajaram door a toog nekk iliman lu ci def baax na wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñoom dañoo dëkk Tuubaa nekk Ndakaaru boo mel ne Xelkom ñëwee nag nee na bu ñu jógee Ndakaaru dem Xelkom ndax dañuy wàññi julli ndax dañuy xool seen digganteeg Ndakaaru gi ñu jógee wala dañuy xool seen digganteeg Tuubaa. waaw ñoom fañ jógee la ñuy xool bañ génnee Ndakaaru rek la wàññi nekk seen sunna ci yoon wi ak fuñ àgg fu ne lu dul dëkk bu ñu dëkk feeg dugguñ Tuubaa rek seen sunna mooy wàññi feeg dugguñ Tuubaa seen sunna mooy wàññi kon buñ jëmee beneen dëkk sunna yi mooy wàññi bu fekkee duñ fa def ñeenti fan wala ñu am fa soxna wallahu taala. mbokk mi laaj nee na lu àtte koo xam ne dañ koo jox ab liggéey masalan di ko tabaxloo kër waaye neen moom sax man naam tabaxkat waaye day fay ko xaalis bi dem wut nag keneen koo xam ne mën na loola mu fay ko mu defaral ko mu laaj lu àtte loolu. waaw bu fekkee ne ki ko jox liggéey bi dana ko daal kër la bëgg fii nga xam ne moom ñëw ko jëmmi yow nga tabaxal mooy daal kër la bëgg fii ñu waxaale boo juboo ci biir bi wax ne boo joxee nangam ne danaa fexe ba nga am kër fii bu dee noonu la demee bu ko joxee xaalis bi mën naa dem wuti ku mën a tabax lañ juboo mu fexe ba mu tabax ko mel noonu. waaye bu ne ko man ab tabaxkat laa mu ne ko yow laa bëgg nga tabaxal ma waaw du sañ di jëlaat keneen faaw loolu leer bu fekkee ne jëm ñi tabax am rek moom la jublu mu wax ak moom ne ko boo ma joxee nangam danaa fexe ba tabax am ni ñu ko bëggee su boobaa sañ naa jël liggéey ba teg ko ci keneen koo xam ne mën na loolu waxaale ak moom ci loo xam ne moom xëy na dana ci jariñu ci jëloo la kooku it dana ko mën a defee ni ñu ko bëggee su boobaa dagan na bu dee loolu. waaye fekkee nag maay tabax nga ko wax ba def wëlbati ko tabaxloo keneen boobaa dagan wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa am xaritu tubaabam bu ne ko 25 décembre 24 yooyu feetu diine la waaye bu dee 31 décembre rek nee na du feetu diine atum tubaaba jeex ñoom ñu koy feetu comme ni ñuy feetoo samedi ak dimanche bu sax ay bis di jeexee ñu dal noppaloo bis mais nag ndax bu demee noonu kon moom bu ci déggalee ak njabootam ndax dana ci am bakkaar. waaw fépp foo xam ne day dafa mel noonu nga xam ne dañoo jàpp ne am at la moo jeex ñu tàmbali meneen at tax ñu dajaloo di bégal seen njaboot wala di bégal ñu doon liggéeyandoo ñu ko jàppee noonu kese mën na bañ a doon lu ay waaye dafa mel ne bu dee fii ci sunu réew mi nag ñi ko fi baaxoo def moom daa am diina juñ bokk te day mel ne dañ koo lënkaleeg diina jooju bu baax nag day mel ne ku koy def ku ne yaa ngi dooleel noonu moo tax bañ moytu ko mooy liggéey waaye bépp barab boo xam ne bu ñu nee nag ci réew moo xam ne ñoom gis nañ ne benn mandargam diine néew ca dafa mel ni daal ni ñuy noppaloo dibéer ci yenn barab yi ñëpp xam ne dañ doon liggéey ay bis gi jaax na ñuy noppalu bii it at mee jeex ñuy noppalu di bég ci dund bi ñu dund at di tàmbali meneen at ñu ko gisee noonu képp moom mën nañ ko bay jàppalu ay waaye dafa mel ne ci suñu réew mii nag moom am na lum lënkalool ñu ko baaxoo def nga xam ne day mel ne képp ko def ñoom ngay dooleel su boobaa nag du jaadu ci fu mel noonu moom ay julit di bokk ci ñuy dooleel loo xam ne ak neen la wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na kii boo xam ne nee na ab société la boo xam day jaay ay produit neen day jaay ay téléphone ay écouteur ay mbubb ay mel noonu nee na ñoom nag dañuy bëgg ngay publicité ñi koy jaay bu ko defee day am pourcentage ci am muy laaj liggéey bu mel noonu. waaw ab jullit de lépp lu muy dugg da ko war leer entreprise bu na ko leer ne lu am la lu ñuy wax nii te amul marchandise muy wax it na ko gis nga xam ne ay marchandise yi la na xam ne marchandise mel nag looy publicité war ngaa xam ne mel ba booy wax nit ñi wax leen dëgg ne nii la mel ak lii lay jëriñ su fekkee noonu la demee nga xam ne nit ki daa ñëw ne la man ka damaa yor marchandise sàngam mi ngi nii nga gis ko xam ne lu baax la ngay woo nit ñi ne leen ko bëgg nangam te fekkee ne ñoom dañ la wax ne saa boo indee ak client ñu neexal la nangam wax luñ xam su boobaa day mel ne ku bëgg a jaral ne man ku fexe ba sama liggéey naa ko neexal nangam waaye na doon luñ xam mu leer na lu am la waaw ay naxe new ci du ay lëntal bu ci des it yow joxe woo dara nga xam ne yow da ngaa ñëw tasaare dañ waaye bu fekkee ne da ngay joxe sa alal loolu muy joxe nu muy tudd leerul fekkee ne dañ ne rek man kat marchandise laa yor
dama bëgg mu jar boo fexee ba mu jar daal dinaa la neexal nangam nga fexe ba mu jar mu neexalal te marchandise mu doon lu dagan su wàll lañ la ci neexal dagan na wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na soo xam ne bis yi nga xam ne ñu duti jullit dañ ci màggal seen diine moom bañ ak njabootam génn dem feneen tax mu defal leen ay taraanga ci këram muy laaj jëf yooyu luy atteem ci lislaam. waaw jëf ji de bu duggee ci biir xumbalal ñee seeni neen xanaa bokk na ci liy jëmmal na ñoom bis bi bisu mbégte la feeñ na ci ñëpp feeñ na ci kër yi soo daganut ndax yaa ngi dooleel ay neen su ba ko def yaa ngi jàppale ñoo xam ne lañ nekk ay neen la nga dee ci jàppale di ko tasaare feeñal ko sa biir kër te ñaare buñ ko defee ci barab yi noonu mu mucc nag ndax kër yi yëngu ñëpp yëg ni nit ñi yax fu loolu amee nit ñi sol ay yére yu yees génn nit ñi xam ne dañoo jàpp ne tey jii bis bu màgg la loolu daganut ab jul di ci jàpp. bu fekkoon nag xëy na mucc na ci yooyu yëpp nga xam ne njaboot gi ñoom bis boobu xàmmee wuñ ko yeneen bis yi soo dara ndëw ci waaye nag ndax mën naa nekk bis boobu ñëw nga togg ay ñoom yu bokk baaxuwut togg daf yoo xam ne baaxuwuñ ko def te du kon yi dana jëg ne taykat day bis bu wuute yeneen bis yi yëg googu ñu yëg jàpp ne bis bii day dara loolu jaaduwut daganut ci ab julit muy saxal ci ak njabootam neen yu mel noonu ñu di ko bàyyi xel wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na soo xam ne doon tukki war a wàññi julli waaye nag nee na amoon ngànt ba julliwut moom bu ñibbisee buy fay julli nu mu koy faye. waaw julli gu ne nam faate noonu lañ koy faye fekkee ne ca tukki ba la ko julli gi faat te sunna moo doon wàññi bu ñibbisee ci kër gi it buy julli bu koy fay julli fay la koy julli tukki la koy faye. naka noonu ki wàññi julli sax bu fekkoon tey daa dem ba ca dëkk ba mu nekk di fa wàññi julli fàttaliku julli goo xam ne fii ba mu tukkee gut la ko amee woon googu julli bu koy julli da koy batal maanaam julli gu ne daal buñ koy fay nañ ko waroon a jullee buñ ko julli woon ci waxtoom buñ koy fay noonu lañ koy fay wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne fi mu nekk yor place jaay nee na bu fa tegee ay jàng yooyu kenn du fa jaar kenn du jënd si nee na mujj nag ay musique lay teg ngir bëgg am client yi di ñëw muy laaj ndax loolu dana ci am bàkkaar. waaw dana ci am bàkkaar ndax bu fekkee ne la ñuy wax du wax ju baax wala bokk du luñ war a wax ña koy wax waruñ ko wax bëgg ay client jarut ci ab julit muy xët ndigal yàlla ne gëm ne lii wërsëgam fu mën a nekk ci àdduna dara ci jot balaa faatu. kon bu fekkee ne xëy na jàpp na ne teg loolu dong mooy tax client yi ñëw te loola di lu ñuy tere ndax la ñuy wax baaxut wala bokk ña koy kàddu ya koy yëkkati waruñ koy yëkkati loolu du tax mu dagan ci moom. yonentu Islam daa waxoon ne na ngeen bàyyi xel yàlla te rafetal bu ngeen di sàkku rafetal booy sàkku nag bokk na ca nga sàkkoo niñ la ko sante waaye daf loo xam ne dañ la koy tere ngir bëgg am ay client loolu daganut ci ab jullit du sàkku gu rafet wallahu taala. mbokk mi laaj nee na ku doon julli war a yéene fay waaye nee na mu yéene jox muy laaj bu jullee ba sëlmal luy àttab julli googu. waaw bu fekkee daa bëgg wax ne masalan koo xam ne da doon julli tisbaar waroon a yéene fay tisbaari démb waaye mu far yéene fay tisbaari tey te bi mu koy yéene tisbaar jot na bu jullee baagal julli gi baax na kon na fa bu jullee ba nag kon na fay tisbaari démb waaye sopp nañ nag mu baamu waat tisbaari tey ji ndax toftale tisbaari ji ak tisbaari démb ja waajib la waaye du charte bu ko tayoon moom day am bàkkaar ndax wër sa julli tisbaari tey te fay démb ba noppi waaye nag bu juumee ba def ko julli ga day baax du ci am bàkkaar waaye nag sopp nañ bu fayee tisbaari démb ji bu noppi ne baamu waat julli gi mu julli woon tey wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku doon julli war a yéene fay waaye nee na mu yéene jox muy laaj bu jullee ba sëlmal luy àttab julli googu. waaw bu fekkee daa bëgg wax ne masalan koo xam ne da doon julli tisbaar waroon a yéene fay tisbaari démb waaye mu far yéene fay tisbaari tey te bi mu ko yéene tisbaar jot na bu jullee baagal julli gi baax na
kon na fa bu jullee ba noppi kon na fay tisbaari démb waaye sopp nañ nag mu baamu waat tisbaari tey jii ndax toftale tisbaari ji ak tisbaari démb ja waajib la waaye du charte bu ko tayoon moom day am bàkkaar ndax wër sa julli tisbaari tey te fay démb ba noppi waaye nag bu juumee ba daf ko julli ga day baax du ci am bàkkaar waaye nag sopp nañ bu fayee tisbaari démb ji bu noppee ne baamu waat julli gi mu julli woon tey wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku doon julli farata ñu raw ko nag mu dabe ci benn rakka wala ci ñetteelu rakka nga xam ne daal fi benn mu toog bi ilimaan di toog ci ñaareelam waaye kon ci ñaareel dabe la du wax ñaareelu rakka la ñëw bi ilimaan jullee ñaareelu rakkaam toog moom benn rakka la amoon bu dee ba ca mujj ga it nga xam ne ilimaan day am ñeent toog taay moom ñett lay am mu ne toog googu bu toogee lu muy def waaw day def li ilimaan def bu toogee day toog taaya ni ilimaan taaya ndax dañoo sant suñu dikkee ci julli nañ kabar fekk ilimaan lu mu def ñu def ko bu sëlmalee ñu fay lim ñu rawee wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne daa wax ne jullit la waaye nee na moom alquran kese lay topp waaye du topp xadis ak muy laaj ndax nee na tënku ci am ngir luy atteem. waaw alxuraan de jooju ñuy jàng di ko topp de ki koy def alxuraan jooju moo ko digal ne ko na topp yonent bi lu mu la digal na nga ko def lu mu la tere na nga ko bàyyi. yonent bi salaam alxuraan moo wax ne wa maa aateekumu rasulu faxuduuhu lu mu leen indil maa googu ci baat yi nga xam ne day matale lay la bokk lu mu leen indil jël leen lu mu leen tere ba leen. kon moom li muy digle ak di ci leeral li ko yàlla jox loolu ndigal lu ñu war a jëfe la bari na ci alxuraan loo xam ne ku wax ne alxuraan ndigal yi lislaam yoo xam ne ku wax ne alxuraan rek la ñuy topp doo ko mës a def ndax niñ koy defee yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko jàngale ci xadis yi ak jëfe ko saxaaba yi gis ko ni ñuy jullee ñii alxuraan waxut ko yonent bi salaam moo ko jàngale wax nit ñi jullee leen ni may jullee aj màkk ni ñu koy defee nii alxuraan waxu ko nit ñi génne asaka léegi yëpp alxuraan daa joxe ndigali tënk ko yonent ay salaam moo ñëw leeral ko kon ko fi bàyyi mooy mënoo def lu leer bi day njëriñ nag boroom xam-xam yi ndax ku benn nga tënku ci am ngir wala nga doon koy fital nit ki nga xam ne moom daa peeg xam-xam jàng na alxuraan ba peeg ko jàng sharia ba peeg ko kooku moom sëñ te tënku ci ngir ndax fa borom ngir yi àgg na fa daa war a sukkandiku ci ak déggam ak lim jariñoo ci lim jàng amaa ki nga xam ne agul foofu nag kooku daa war a tënku ci koo xam ne lam koy tënk lu leer la su ko defee saa bu ne nit nag mën naa nekk ci am ngir moom ci am masala wala ay masala mu wóoti ca ngir ma ngir gis ne li ci ngiram wax gis na leneen lu jàpp ne moo gën a dëgër ci meneen ngir loolu terewuñ ko moo tax it ci mësab Malik bi ñu nekk terewuñ nga ne ci di roy ku ne ci meneen ngir waaye nit ki moom bu fekkee ne amut xam-xamum ba mën a demal boppam faaw mu roy keneen roy ba mu yore ànd ak tënku ci am ngir di ci roy rek loolu moo tudd tënku ci ngir bu fekkee ne da ngaa boyal sa bopp fu nekk nga seet la fa gën yomb nga jël ko loolu am ngir mu yees lay doon te loolu daga ci ab julli mu di ko def wallahu taala. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa yor ñaari soxna nee na ñu jote lu bari waaye ginnaaw mu dem ba xam kii tooñ ni kenn kee saa buñ jotee rek ndekete ko koy tooñ ba mu ko xamee mu woo ko ci wéet wax ak moom waaye ne wax ji daal amu ci njëriñ mu wax ko ay bokkam nee na ñu ñëw wax ak moom waaye wax ji amu ci njëriñ ndax moom dana sañ kon fañ ko ci kaw lal bi ak xañ ko lu mu ko daan jox lu bukk rek dépasse. waaw ak tooñ day su ko fay ak tooñ fañ ko ci lal bi ci noonu rek loolu tooñ la moom day tooñ kon su ko faje ak tooñ li nga xam ne da man moo du àq joo xam ne soxna seeku moom lu mu ko daan baaxee di ko may la loolu su ko neexee téye ci loxoom xamal ko ne ko ginnaaw nu ngu woo tënku doo bàyyi tooñ man dootuma la may dara li farata daal mooy di mënta ñàkk yàlla gàll moo ko dinaa ko def waaye jàpp naa ne nag wéy di ko waar ak di ko leeral li ne ci ak tooñ loolu bokk na ci li ko mën a saafara waaye duñ wax ne day tooñ kon nag may naa ko tooñ ak tooñ di su ko fay ak tooñ wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku doon naafila
fanweeri waxtu xëy na fanweeri minute la jublu mu def ci fukki rakka wala fanweeri minute yooyu mu def ci ñaar rakka rek nga xam ne day yàggal njàng mi muy laaj ne na ñaar yooyu lu ci gën yëpp baax na de digle nañ di julli di yàgg di baril sujjóot yi ndax yonent bi alayhi salaam nee na amul genn jaam boo xam ne dana sujjóot ab sujjóot ngir yàlla lu dul yàlla dana ko ci yëkkati daraja sippil ko ci bàkkaar kon lu sujjóot yi gën a bari say daraja di gën a yëkkatiku say bàkkaar di gën a sippiku waaye am na nag ñu waxit ne taxawaayu yàgg yi moo gën ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne julli gi gën ci julli yi mooy julli bu taxawaay yàggal taxawaay yi lu ci nekk ndigal doon na ci moom la sëriñ bi wax ca Masaalikul Jinaan ne wóote nañu ci naafila ndax taxawaay bu yàgg bi moo gën wala sujjóot yu bari yi lu ci nekk am nañu ne lee gën am ñu ne lee moo gën wax sëriñ bi wax ne kenn ku rek nag am na fu mu ko tegtaloo wax ne sujjóot bu bari day baril bàkkaar yu sippiku ndax saa bu aji sujjóot ji jéngee jëm ci ruko wala sujjóot rek ànd ko toroxlu bàkkaar yëpp day tasaaroo waxit ne nag beneen xadis ñëwit ne julli gi gën ci julli yi mooy ñu yàggal taxawaay yi am na ci ñiy dëgëral waxtu ji ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na fanaane naafil daanaka ndax liñ ko digal ne ko qumil layla illa qalila daanaka guddi gi tuut la ñu daan dallu te soxna Aïcha radiyallahu anha nee na ci woo comme ramadan ak lu dul ramadan mustawee su fukki rakk ak benn am ci riwaaya yoo xam ne fukki rakk ak sax bi dara kon dañuy xam ne taxawaay yi moo doon yàgg waaye rakka yi bëriwut loolu bokk na ci li ñenn ñi dëgëral ne taxawaay yàgg te rakkaay yi bañ a bari moo gën waaye ñi waxit ne rakkaay bari moo gën it am na fu ñu ko teg kon li ci am solo mooy nit ki na xool moom lu ko ci gën a jiwu loo xam ne ca la ak sellalam di gën a mate mu tànn loolu waaye yëpp baax wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na jigéen joo xam ne day yëngu ci di jaay ay yére waaye nee na nag day sol yére yi photo wala boog génn ci internet bi ngir wane ni yére bi mel muy laaj ndax boobaa nag day sañ a wuññi xar kanam bi lépp wala mën naa muut day wut xar kanam bi génne yére bi rek waaw xar kanam ci li lëng ci mazhab bu Maalik xar kanam du awra ay tànk du awra ci jigéen yooyu moom terewuñ mu génne ko nit di ko xool bi ca bànneexu te nekk jàmbur nag dëgganut ci moom waaye moom génne gi du araam ci jigéen ji bu ko defee yére yi muy sol di ko jaay nag na ci bàyyi xel ne yére ci ab jullit dañuy bañ wala boog dañuy bëgg mu doon yére yoo xam ne du yaraax ba ñuy seen yaram wa du gàtt ba am luy feeñ lu war sa feeñ du dang ba nga xam ne dañuy gis ni cër bi toll waaye bu ko solee moom di wane wu nit ñi danañ xam ni jëmmam toll cër bu ne ñu xam nam toll bu dee loolu la loolu du dagan bu ci yooyu yëpp nag nga xam ne xay kanam bi rekkee feeñ su woow dara nekk ci bu dee lu mel noonu la wallahu taala alam midaadi wa aqlaami li rabbi wa linnabi ujaari biha man axlasu saaya ummada